sëñ Pape ginnaaw bu ñu mosoo ci seetaane di sant suñu borom bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi sant Cheikhul Khadim di ko ñaanal di ñaan suñu borom dolli ay mayam dolli ay ngëneelam waaye di ko ndokkeel nag ci weeru tedd yu ñu nekk mu weeru safar nga xam ne jullit ñëpp ko bokk waaye moom am na ci cëru boppam moo ci génnoon liggéeyali boromam waaye ci la ko boromam fayee it moo taxoon mu wax ne sama liggéey bi ma doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam li ma ci jëlee ci ndam li ma ci jëlee ci tono muy bénéfice bari na lool weer wu ne dañ koy yokk waaye rawatina bu weeru safar ñëwee rabaax ya fi ixdaami xayril wara bada wa fi kulli shahrin zaydu ribahi wa fi safar ne li ma ci jëlee weer wu ne dañ koy ful waaye rawatina nag bu weeru safar ñëwee kon ñu ngi koy ndokkeel di ndokkeelu njabootam gépp nga xam ne ki leen jiite mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké ñu koy ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér mooy mboolem naa li mu fas yéene liggéey Cheikh Khadim bi mu def ko ba def ko ci anam gu kawe njortam te ànd ko njaboot gépp ñuy am mbégte bu baax di dellu ci waxtaan yi nga xam ne rek waxtaanu murid la waxtaanu jullit ñëpp a ko bokk ñu leen di sant bu baax yéen waa 2STV yéen it ci ni ngeen xamee ne rek sëriñ bi moom li mu yor xéewalu suñu borom la goo xam ne ñëpp ko bokk yéen it déggee ngeen ko noonu ba saa bu jotee ngeen ñëw yéen ñëpp ñuy sant suñu Alaaji Njaay mi nga xam ne moo jiite kër gi ak mboolem ñi nekk ci ginnaawam ñëpp di ko jaarate di ko teg ci seen loxo nag di la sant yow suñ Pape di sant suñ Ceddo bu baax a baax ok jërëjëf sëñ Pape jërëjëf sëñ Ceddo macha allah waxtaan yi daanaka li ci ëpp solo wax ngeen ko damay mottali rek li ci ëpp solo rek mooy ñu xam ne bu ñu waxee benn jullit ñi liñ ci jublu mooy jullit ñi boole seeni xol boole seen kàddu boole seeni man-man ngir jiimal taxawal ak jëmmal loo xam ne njëriñ li de dellu si ci ñoom jullit ñoom ñëpp bu ñu waxee benn jullit ñi loolu lañ ci jublu mooy dañuy boole seeni xol boole seeni kàddu boole seen kàttan ngir jëmmal ay objectifs yoo xam ne day dellu si ci ñoom ñëpp ñu bokk kon tekkiwut ne jullit ñëpp dañuy bokk benn gisin dañuy bokk benn luñ jàpp dañuy bokk benn delluwaay te tekkiwut loolu jullit ñëpp mën nañoo ku ne dellu ci école bi mu bokk ndax ci biir l'islam daa am ay écoles yu bokkut am na ñu ñëw ashaira am ñu ñëw maturidi am ñu ñëw asariya moo teqalikuwaat ba ñëw ci ngir yi ñoo am ngirum imam Malik ngirum imam Shafi'i imam Hanbal ak imam Abu Hanifa radiyallahu anhum ajmain ñooñu noonu ku ci nekk mën ngaa garder sa identité te du tee benn jullit ñi am tey bu ñu ñëwoon Sénégal jullit ñi bennoo tekkiwul ne ñëpp dañuy nekk ay murit wala ñëpp dañuy doon ay tijaan wala ñëpp dañuy doon ahlu tasawuf kese déedéet ku ci nekk mën ngaa garder sa identité bi nga am ba pare te du tee ñu nekk ay jullit l'islam ni mu bindoo rek day diiney bennoo ndax boo xoolee jullit ñi ci wàllu pas-pas ñoom ñëpp ñoo bokk benn pas-pas maanaam ñoo bokk jullit ñëpp fi mu ne ñoo bokk gëm ne suñu borom kenn la ñoo bokk gëm ne yonent sallallahu alayhi wasallam mooy yonentu l'islam ñoo bokk gëm ne bu ñuy julli xibla la ñuy jublu kon ci wax sax ñoo bokk la loolu julli ñoo bokk nuñ koy defee dañu ko bañ ba dañ lay wax sax ne julli mbooloo moom moo ëpp tuyaaba far nga gis aj ni mbooloo mi ni ñuy àndee bu koor ñëwee yooyu day wane l'islam ci boppam niñ ko construire dafa nekk diine mbooloo moom diine unité la léegi nag bu loolu jàllee bu ñu ñëwee ci l'islam gis nañu suñu borom soññ na jullit ñi fu mu toll ci ne leen nañ nekk benn ba wax leen ne leen yéen sax na ngeen xam ne wenn xeet ngeen rek inna hazihi ummatukum ummatan wahida na ngeen xam ne kat wenn xeet rek ngeen yéen ñëpp innamal mu'minuna ixwa jullit ñëpp ay mbokk dong lañ ay mbokk kese lañ duñ leneen wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu na ngeen jàpp ci buumu suñu borom bi te bu leen teqali ko bu ñu ñëwee ci Yonent sallam sax ni mu koy jàngale mooy gën a leer day wax ne jullit ak moroom ji dañoo war a mel ne maanaam comme miir bi ni mel ni birig yi mel dañuy jàppante ba mu mel ne lenn maanaam al mu'minu lil mu'mini kal bunyan yashuddu ba'duhu ba'dan saxaaba bu tekki ne bi mu ko waxee dafa def ni ay baaraamam tey boo xooloon miir bi ni mel da ngay gis ne benn miir bu tàlli la nii rek bu ànd benn miir la moonte ànd na mu nekk miir waaye fi mu ne miir bi du tabax kese birig a ngi ci feer a ngi ci ciment a ngi ci suuf a ngi ci xeer a ngi ci loolu lañ boole mu nekk miir bi ku ne da ngaa garder sa identité te teewul dañoo ànd nekk benn kon yéen sax gis nga bi mu koy jàngale bi mu koy misaal sax dañu jullit ñi pour ñun bu ñuy ni ñu war a nekkee benn mooy ni miir war a mel mooy wala ne kon mën nañu ànd ñun ñëpp te du tee ku ne tey sa identité bi nga am waaye ñu ànd nag boole doole ngir jëmmal loo xam ne njëriñ li day dellusi ci jullit ñëpp suñu waxee bennoog jullit ñi loolu lañ ci jublu ñàkk xam bi ñuy ñàkk xam moom moo waral léeg-léeg am ku tëjoog ñun ne mooy suñu sëriñ ci daayira bi lay tàmbalee jox ñu ay information si beneen sëriñ bi ne kii xamul dara kii du sëriñ li ma lay wax ni c'est vrai en fait da ngay gis koo xam ne day yor daayira yor ay taalibe yu koy obéir au doigt et à l'œil lu mu leen wax dañ koy gëm te dañ koy appliquer à la lettre kooku en général day dugal ci xelu xale yi lu ci bari non sëriñ diw kooku du dara sëriñ diw bu leen ko faale bu leen ko respecté léegi bu
jëf jotee mu répercuté wu si seen waxin répercuté wu si seen doxin mais kii toog yor xel gis ne waa njabootu Serigne Touba dañoo am wegeel ak fonkuteef ci njabootu Seydi Hadji Malick noonu la demee ci njabootu Maulana Cheikh al Islam El Hadji Tidiane ban regard la murid bi war a am vis-à-vis du Tidiane du Layène du Khadre lan mooy jàngale Cheikhul Khadim ci ndaw bi nga xam ne jullit la nekk ci yoonam ban wegeel la war a am ci ñeneen mag ñi mu bokkal diine. waaw xam nga bu ñu waxee njàngaleem Cheikhul Khadim liñ ci jublu mooy li nga xam ne sëñ bi da koo bind wala mu wax ko wala mu jëf ko wala mu yar ci ñi mu àndaloon ñeent yooyu noonu bu ci nekk ci yi ñuy sourcé woo ngir génne njàngaleem Cheikhul Khadim la bokk. buñ ñëwee ci benn jullit ñi mën nañoo am ñetti pilier wala ñetti ponk yoo xam ne buñ delloo ci njàngaleem sëriñ bi yoo xam ne mënees na cee tënk ne buñ ci sukkandikoon benn jullit ñi day mën a am benn bi mooy ñu bàyyi lépp lu jëm ci wàllu parparloo te jàpp mbokkuk lislaam gi nga xam ne moom la suñu borom waxoon ne innamal mu'minuuna ixwa mooy jullit ñi ñëpp ñi gëm yàlla ñëpp ay mbokk dong lañ boobu mooy bu njëkk bi ñaareel bi mooy jullit bu ne ñu bëgg ko te yàlla rek tax waaye ñetteel bi nag mooy ku ne ñu yéene ko lu ñeene suñu bopp bu dee bu njëkk bi te mooy bàyyi lépp lu jëm ci parparloo te jàpp mbokkuk lislaam bi sëriñ bi da cee jàngale lu am solo mooy ci njëlbeen gi rek dafa waxoon waa këram ne leen falaa tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allah képp ku ngeen gis muy wax laa ilaha illa allah bu leen ko jàppee noonu na ngeen gëm ne seen mbokk la ndax suñ borom a waxoon ne ñi gëm ñëpp ay mbokk lañ bi mu jéggee loolu bu ñu ñëwee ci lislaam tey li ñu doon wax ñeenti école la ñu am yu mag muy ngirum imam Malik imam Shafi imam Hanbal ak imam Ahmad ibn Hanbal ak imam Abi Hanifa ñeenti ngir yooyu faaw nga tànn ci benn sëñ bi mu tànnaloon ko waa këram mooy ngirum imam Malik ci lu leer wax leen ne leen aleykum bil malikee fa innaha mutahharatun munawwara na ngeen jàpp ci ngirum imam Malik mi ndax set na te wér na waaye li muy wax loolu nangu ne ne yeneen yëpp yu wér la wax na a'immati fil fiqhi malikul ali wa shafii wal hanafi wal hanbali ne ñeent ñii ñëpp ay imaamam lañ te xam na ne liñ nekk lu wér la ku ca nekkit jàpp na ne la nga nekk lu wér la loolu mooy bu jiitu ci wàllu école yi ci biir l'islam ci biir tarixa yi sëriñ bi dafa amoon tarixa boppam am waa këram waaye buñ demee ci ay mbindam ay masaalikul jinaan ak yu demee ni ko noonu da ciy wax ci anam gu leer ci ne bépp wird bépp tarixa bokk bu ne wird mooy tarixa bépp tarixa bu nit jàpp te sàmmonteeg charte yañ ca wax nañ ko waxee aljana la ko jëmee ndax sëriñ sëpp lu baax lañ doon woote sëriñ sëpp ci lu wér lañ nekkoon bi mu waxee loolu yemu ci dafa xool ñetti tarixa yi gënoon a tasaaroo ci Sénégal mu tudd seeni borom muy tarixa tijaniya tarixa alxaadiriya ak tarixa chaziliya fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida sawa intama ila aljilani aw intama li ahmad atijani aw li siwahuma min al aqtabi is kulluhum qatan ala sawabi foofu mu tudd imam Cheikh Abdou Khadir Jilani radiyallahu anhu ak Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ne moo xam da ngaa topp ci Cheikh Ahmad Tidiane wala Cheikh Abdou Khadir Jilani wala keneen ku mu mën a doon ku dul ñoom ci nit ñu baax ñi ci lu wér lañ nekkoon te ku ci jàpp ci niñ ko waxee dana la yóbbu ca fa nga jëm kon sëñ bi nangu na ne du Tidiane du Xaadir waaye yooyu yëpp yu wér la mag ñi mu fekkoon ci biir réew mi noonu la meloon na ñoom ku mel ne Cheikh Omar Fouti nga xam ne moom lim liggéeyal l'islam ci fii jafe na ko ca àgg ci samp l'islam sëriñ bi da koo nanguloon donte seen jamono yàgguñ jamono di bind di ko tagg wa kaana sha'nuhu ka xawli omara man bi tuxaa wala ilmi qad ta'azzara ne Cheikh Omar Fouti mi nga xam ne xam-xam ak ragal yàlla la feese woon dell buñ ñëwee ñim jamononteeloon ku mel ne Cheikh Sidi Hadj Malick radiyallahu anhu sëñ Bachirou day nettali ne ñoom ñaar mook sëñ bi fuñ toll dañ daan demalante ak dikkalante sëñ bi demoon na njaar ne seeti ko ab dëkk ba muy dem Cheikh Sidi Hadj Malick daa war gunge ko lu sori ne fuñ daan toll dañ daan joxante sax ay addiye ba wax ne am na boo xam ne Cheikh Sidi Hadj Malick moo yónnee woon sëñ bi ab kaamil tekke ñaari bayit yoo xam ne hadiyatun mujibu ijtilaabu mahabbatin ya ayyuha alxubbaabu adama rabbuna lana hablal wisal wa kaffana charra allazi aada wasal ne ko kat yow sama soppe bi loolu ab addiye la joo xam ne maa la ko yónnee lenn rek laa ciy sàkku mooy suñ diggante man ak yow suñ cofeel gi doon lu yokk maa ngi ñaan suñ borom nag suñ kóllëre gi mu saxal ko ba faaw sëñ bi tontu ko ci yeneen ñaari bayit jazakumu xayral jazal wahaabu wa fi safal widaadi la tartaabu fa kayfa la wal mustafa al mujaabu imaamuna wala xitla la nahabu ne ko yàlla na suñu borom fay la ngeen gi fay yow sama soppi bi yow sama mbokk suñu diggante nag cofeel gi bu ci am lenn looy sikki sàkk te xam ne kanam rek la jëm ne ko nag noonu rek la mën a demee ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy suñu imaam ñun ñëpp nga xam ne kon noonu meloon seen biir sëñ Bassirou day jéggi foofu ba ne sax bi muy wax sëñ bi ni mu benn woon ak jullit ñëpp wax ne bay wax ci suñ bokk tijaan ne wa kaana yuhayyi lahum al majalis at tahira li yu addu wazaifahum ne sëñ bi daraan wax ne nañ leen waajal
ay barab yu laab ci biir këram tijaan yi fa daan ñëw bu wasifa jotee ñu dem wasifa ci biir kër sëñ bi nga xam ne dafa yorub tarixaam jiite ay ak njabootam xajoon na jullit ñi noonu ci biir ku njabootoo ci kooku gis lii ma wax nii ndax lislaam yi moom xeeti teqalikoo yooyu moo mën a am teqalikoo ci wàllu école yu ñu dellu teqalikoo ci wàllu tarixa yu ñu dellu wala teqalikoo koo xam ne politique moo koy jot xëy na wala ay giseen ci mbir àdduna bu ci nekk sëñ bi jàngal na ci lu leer wane ne nit ki mën naa jàpp lim jàpp waaye nangul keneen li koy tënk rek mooy jullit bu ne lim tànn sañ naa jàpp ne lii mooy li gën waaye nag du ne lii mooy li baax ñaari baat yi bokkul la bu su ma nee tey su ma yoroon portable ne portable bi mooy bi gën mooy nangu naa ni am na yeneen yu baax waaye bu ma nee bii mooy bi baax damay jàpp ne beneen baaxut waaw mooy nit ñëwoon wax la ay wax nga ne ko gëmuma ko sañ nga ko waaye boo ko nee weddi naa nag moom da nga koo tooñ ndax da ngaa saxal ne li mu wax amut kon tànnub jullit bi loolu lañ ci jublu jullit bi faaw mu am fu mu dellu am ab delluwaay waaye loolu teewul nag daa war a nangul ñeneen ñi li ñu am teewul nag lislaam wax dëgg teel naa am ay teqalikoo yoo xam ne yu mel nii rek ñoo ko jur ay delluwaay ci wàllu diine ay delluwaay ci wàllu gisin delluwaay ci wàllu politique moo jur tey ba li ñuy gis nii ba tey rek da ngay gis ay ay dag yooyu bu amee coow yu bari yi ngay gis ci wàllu weer bi te yu ci bari yii ñu xamul ñoo ci wax yeneen yi it wàllu politique rek da ca rax nag waaw safar aw weer la xam nga dafa am ñaari calendrier yu ñu am calendrier grégorien bi ñu xam nga xam ne ci jant bi lay dox moo tàmbalee janvier jeexee décembre boobu xam nañ ko 365 jours la léeg-léeg mu nekk 366 daa am beneen calendrier boo xam ne ci la ñuy natt xew-xewi lislaam yi moom la ñuy wax calendrier hijri boobu moo tàmbalee ci muharram ñaari weer mooy safar ni ngay waxee fee janvier février muharram mooy ñaareelu weer ci weeri lislaam yi moom weer yooyu nag duñ ko natt ci jant bi waaye ci weer yi lañ koy natt moom 354 wala 355 jours lay doon. bii du système lunaire du système solaire. bee solaire la bee solaire la bii lunaire. waaw mooy waral sax ngay gis léeg-léeg ñu am ay wuute ci weer yi feeñ naa feeñut ak yooyu ndax boo demee ci année grégorien bi dañ naan la 365 jours la plus 6 heures de temps maanaam 6 heures de temps boobu noonu bu ñu amee 365 6 heures dañ koy denc ren. bu déwénee ñu dolli ci beneen 6 heures muy 12 heures déwén di yéeg ñu dolli ci beneen muy 18 heures buñ dellusiwaatee buñ ci dollee 6 heures day mat 24 heures mooy waral février di nekk 29 mooy waral février suñu ñeenti at mu nekk 29 année bissextile et année normale wala commune loolu tamit dafa am ci ati jullit ñi moom 354 wala 55 heures mooy waral màggal Tuubaa gi saa buñ ko màggalee wala korité wala tabaski 11 jours la ñuy arrière bu déwénee 11 jours la ñuy arrière ci ginnaaw ndax bii ñu ngi koy njort 15 septembre. waaw bu déwénee ko jàppal mën naa nekk ay 4 septembre wala ay 5 septembre. 5 septembre dafay tombé ak date historique. 5 septembre 1895. léegi nag at moomu noonu nag. ñaareelu loolu mooy weeru safar. li tax ñu naan 18 safar nag. mooy Cheikhul Khadim ci la génne woon këram gi nekk Mbàkke Baari. doon wuy ji Tuubaa bi Ndar. wuy ji boobu nga xam ne ba mu ca demee dañ ko yóbbu ci géej gi mu def fa juróom-ñaari at yu teg dellu si wut ba mu fi jógee fii le 10 août. la tolloo la ci la génn këram ñu yóbbu ko Ndar mu def fa fanweeri fan ak nangam ci la julli ñaari rakk yooyu ci 5 septembre le 21 septembre lañ ko jëlee Dakaaru yóbbu ko boo xam ne dañ koy yóbbu keroog sax xam fu ñu ko jëmee. pour man nag baal ma de. waaw pour man nag safar ay téere la yu Sëñ Tuubaa bind. maa ngi jégalu loolu tax ñu naan 18 safar. le 18 ci weeru safar ci la Sëñ Tuubaa génne woon Mbàkke Baari liggéey bi bi mu ñëwee nag mu ne liggéey boobu suñu borom da doon def date boobu saa yu ñëwee natt yi ñu ko tegoon dañ koy ful saa mu ñëwee ñu di ko ful saa yu ñëwee ñu di ko ful ba bis ñëw mu toog di ko xaar ñu ne ko mbir mi jeex na li ci des sa kanam lépp ak cant la lépp ak fay la muy sant ba yàgg suñu borom xamal ko ne ko nag ni ma daan fulee natt yi may gi saa bu bis bi ñëwatee dinaa ko ful sëñ bi daan ne kon nag ginnaaw noonu la demee moom xeeb na ci léegi cant boppam ci la woon ñëpp nag mais bu ñëwatee nañ ko santale boromam ci bis bi nga xam ne ñu am rek ci la ko amee muy bisu 18 safar bi nga xam ne ci la génnoon moo tax sëñ bi màggalut ñibbisi bi donte ñibbisi bi lu ñuy màggal la waaye li mu digle mooy dem bi ndax ci la demoon liggéey yoon son liggéey boobu nga xam ne da koo yàgg a bëgg daa ko ñaan boromam fu ne loolu mooy le 18 safar moom la ñuy màggal Tuubaa at mu jot loolu Sëñ Tuubaa ni ñu doon waxtaan radiyallaahu anhu ci ne moom lu daan benn la julli ñi ci la dox màggal gi ci boppam rek daa bokk ci liy fésal ni sëñ bi daan benn la julli ñi ndax gis nga bi mu demee bay digle cant gi waxul ne sama waa kër bu ñëwatee na ngeen ko màggal te ne bu ñëwatee képp koo xam ne sama mbég sa mbéga nanga ma ci sant la yàlla
muy loo xam ne ci lañ mos a dégg sëñ bi woo nit ñi ci nañ ñëw jàppale ma ci nangam keroog bi muy génn këram am na yoonu doon génn kenn ci mag ñi ñëw ne ko may ñu xeex ak tubaab bi ba ñun ñëpp na fi suñ bakkan des baa ñu rey la ñu sëñ bi ne ko liggéey bi may liggéey soxlawu ma ci ku ma ci jàppale ragalu ma ci am noonu suñu borom doy na ma ci sëkk ausimami bi yadillah waaye bi muy sant boromam rek lañ gis mu woote ne nañ ñëw sant le ko boromam waaye gis nga li mu wax képp koo xam ne sama mbég sa mbéga nag ma ci sant le sama borom loolu képp ku jullit ci nga bokk ku bokk ci nit sax nag ci nga bokk ndax Sëñ Tuubaa kuy doomu aadama fii ci réew mi ji boo ko yëgul dina la teraanga loolu amul sëkk moo tax mu wax loolu léegi nag loolu ñuy dox di dox nit ñi di ko def ci seen i kër ba Sëñ Fallu ñëw ginnaaw Cheikh Mouhamadou Moustapha yàlla na suñu borom dolli seen xéewal woote ko fii ci Touba nag mbir mi gën a yaatu muy dem di dem Daahiratoul Rayahin jàpp nañ ci waaye comité d'organisation bi ñu ñëwee nag ñoom gën a yaatal mbir yi di taxawal ay colloque di def ay conférence yeneen jullit ñi di ci ñëw ñu gën a xam ne sëñ bi léegi màggal gi am beneen dimension bu international bu gën a yaatu tamit nga xam ne màggal Touba mujj na moom it ci wàllu benn la jullit ñi man nga ne ci biir Sénégal màggal Touba mooy benn xew-xew boo xam ne jullit ñëpp dañ ciy daje murid dañ ci nekk xaadir di fi nekk tijaan ay gàmm ak yooyu yu am solo la xew-xew yu am solo la waaye ñi koy def dafa bari waaye màggal moom mooy jamono jooju nga wax mën a wax ne jullitu Sénégal ñëpp daje nañ biir ñëpp lu ëpp 4 millions daje ci lu leen tax a daje ngir sant yàlla d'après les statistiques de l'année dernière on a avoisiné les 5 millions 606 millions waaw parce que daaw jëkk ay 4 millions ak quelque la woon te daaw xam nga ak corona bi mu jeexee nit ñi dañoo ñëw pëste te ñu jàpp ne ren ji ci lay ëpp nga xam ne kon loolu day benn la jullit ñi te it ñi ne ci biir comité d'organisation bi xam nañu lii ma lay wax bu baax xëy na du jar ñuy tudd ay kër waaye ba fii ci réew mi xam nañu ko ay mbokki jullit yoo xam ne amoon na réeróo bu amoon ci biir famille ba am na at moo xam ne bi ñuy màggal si fii ñaari délégation lañ def ñu dalal ñi fee dalal ñi fee ci mbaaxuk sëñ bi ci pësseefu taalibe yi fii ci Touba lañ jubóo ba nga xam ne keroog bi ñuy joxe kàddu sax ñenn ñi dañ ne ñuy wax ci seen tur ndeysaan nga xam ne ci lañ doxee jubóo ba tey jii ma lay wax am na fii ci mbokk yi jógee Mauritanie nga xam ne ñoo Sëñ Tuubaa seen diggante lu kawe kawe la Sëñ Tuubaa def na fa lu yàgg ñooñu am na ci ñaari xabila ñaari njaboot yoo xam ne fii lañ jubóo goo xam ne bi ñu fi jubóo dañ ne lu ëpp ñaar fukki at ak juróom seen ñaari famille dañoo def ci fii ci Màggal Tuubaa lañ jubóo yooyu di ay retombées di bokk ci yi nga xam ne rek ay meññal yu juddoo ci bëggu ko sëriñ bi te mooy benn la jullit ñëpp ndax moom dalaa wax ne al muminuuna ixwati wal muminaat lii axawaatun wa xayaati xasanaat jullit ñi ñu góor ñi ñu jigéen ñi ñëpp samay mbokk lañ ñëpp bokkoon naa leen ndax doon wax nañ suñu borom ci lay jàppe ci lay bàyyi bihi oaadi wa bihi uwaali wa huwa taala mutaali waali sëñ Thierno wax dafa am solo muy loolu sëñ Bass di junj ci 18 safar ji ki njëkk at mi ko sëñ bi di digle ndigal lu yaatule sëñ Moulay Bousso doomi sëñ Mbàkke Bousso la dafa wax ne sëñ bi bis bi jubee magam moom sëñ Modou Bousso dafa joxoon sëñ bi addiyee aw bëy sëñ bi ne ko nag ko weccikul am xar te téye ko kon safar bis bi soriwul waaye téye ko mu téye ba bis ba ñëw sëñ bi dog ko ci digal li mu ko ci digal ne ko dama rendi ko te yéeneel ma ci ñu sant yàlla ci bis bi ak li mu ci defal ci ay xewal nga xam ne loolu mooy wane ne kon jullit bi lépp lu muy jëf daa war a xool fan ndigal la ne mu xam ne lañ ko yéene dëgg ci wiiw faaw mu jëf ndigal la doog ko mën a gis mbaaxuk sëñ bi nag weesu na benn fan weesu na sax weer ndax gis nga li sëñ bi wax ne wa fii kulli shahrin zaydu ribhi wa fii safar weer wu ne dañ koy ful waaye nag rawatina bu weeru safar ñëwee kon ñu xam ne ndigal li moom day déparé ci 18 safar muy wéy nag ba saa suñ mën a kii loolu ñuy wax ci benn jullit ñi it jëlale naa màggal gi waaye sëñ bi lii muy màggallu muy tukki bi ba mu ci nekkee daa ñaanoon boromam ne ko ijaan rujuu'i ilaa xawmi saadatana wala takfina yawma jam'il xalqi niirana sama tukki bi bu ma ñibbee yàlla na nga ko def muy suñu texe maag mboolem sama ñooñ waaw liikun bikun sarmadan wajal mas loolu mi ngi ci xasida ak wala xad karam naa liikun bikun loolu mi ngi ci xas rek wala xad karam na liikun bikun sarmadan wajal masiriasa jaw fal fala leel wala mislal maxaari ni ci xasi rek rum naa di ko wax ne ko kat sama tukki bii nanga ma ci defal lépp lu ñu wuti ci lu baax nga defal ma ko ci te boo ma ko ci defalee sax na tem-tem ba mel ne lem te su ma demee naa ko bokk ak bindeef yëpp wa bashir zawil islami turran bi aw bati ila ixwati wajal wal taqdi li qablaha al arba loolu ma nga ca li rabbin gafurin ne ko rek na nga bégal jullit ñi ci ñu dégg ni ñibbi naa ci réew ma ngir bu dellu see mën a sant moo tax bi mu ñëwee nga gis ku mel ne Cheikh Saadou Abi di sëriñ ci tarixa xaadiriya waaye dafa ndokkeel l'islam bi sëñ bi ñëwee ndax sëñ bi daa ñaanoon na ko bokk jullit ñëpp bi mu ñëwee mu ne hani an li za diin al gharib allazi gada yatihu sururan minkum wa iftixaara ne ko maa ngi ndokkeel l'islam gi nga xam ne
bi nga demee daa mel ne dañ ko xojoon waaye tey bi nga ñibbisee yow Cheikh Ahmadou Bamba l'islam yëkkatiku na ba yëkkati ay loxoom di bàkko ngir ndam lu rëy li mu am ci sa ñibbisi nga xam ne loolu la sëriñ bi xam nag tax mu xëy nag njaareem ne shukru ilaahi xaana fii turaabi jot na nag fi ne nag ma sant suñu borom nag ci fii ma nekk nag ci réew waaw baax la jamili sabri fi ixtiraabi ginnaaw bi ma muñee coono yi ma daj yëpp nag ci tukki bi jot na nag tey jii ma taxaw sant suñu borom ndax xam nga tukki bi sëñ bi daj na ci lu ne demoon na ba àgg ci bi muy nekk ndar ne xusuuri xalat wala ahlu an nii tafarraxat ne tey kat sama kër yi weet nañ te sama njaboot gi tasaare nañ ko te lenn rek ma ko yóbbee li ma daxil lasi anhu ma di xasiir li may tagg yéen sallam donc moo ma ko yóbbee loolu rek moom moo yóbbee ba tey jii teqal nañu ma ak sama njaboot gi tasaare nañ sama daara yi bi mu fiy jógee ñoom sëñ Mourou Moussa ak sëñ Fallou daanaka ci raw lañ ne sëñ Bassirou ci at moom la gën a àdduna sëñ bi dellu suur lu dul ginnaaw bi muy bëgg a àggale njàngum alxuraan yàgg na ci àll bi sëñ Bassirou lu dul bi mu dellu see ne ko foo toll sëñ Bassirou ne ko laqad radiyallahu anil mu'minin suñ borom gërëm na jullit ñi mu xam ne kon sëñ Bassirou toll fi suñ borom a koy wax ne ko sa mbir nii la demee nga xam ne mbiram lépp rek aw yiw la léppam teraanga sëñ Tuubaa mooy koo xam ne keroog bi muy génn Mbàkke Kajoor ci 18 safar fas bi mu waroon mi ngi tudd awnullaahi muy ndimbalu yàlla bi mu ñëwee ba Louga la mayee fas bi jël train gi dem Louga dem Ndar bi mu ñibbisee jaar Ndar bi mu ñëwee Louga dana cëpp ñu jox ko addiya fas boo xam ne ridallaahi la tudd muy ngërëmul yàlla nga xam ne bi muy dem daa waroon ci ndimbalu yàlla bi mu ñëwee ñu teeroo ko ngërëmul yàlla diggante boobu nag sëñ bi daj na ci loo xam ne moom kenn du ko wax ci làmmiñ ab murid di ko dégg mukk sëñ Tuubaa tukkeem bii moo tax mu mujjoon bind ne nabbahtukum maan ala kaddin bada lii xabla an ara ridan mu abada maa ngi leen di xamal ne nag am naa ngërëm lu sax ba faw waaye nag daj naa coono yi métti laa tax may am loolu ku mel ne sëñ Tuubaa boo waxee loolu sëñ Tuubaa mooy koo xam di jàmbat moo ne woon nasaxtu bi shukri shikaayatan fala ashku lahu durran fa durri afala ne woon ne damaa jël jàmbat jaay ko jëndee ko sant waaw moo tax nga xam ne buy wax sax lim daj Ndar danaan wala xaytu fii tilkal muddati fii tilkal jazir maa la azkuruhu abada loolu wax ci zaw shakur ne diggante bi ma nekk Ndar muy fanweeri fan ak juróom-ñett yooyu nee na daj naa fii coono loo xam ne sama làmmiñ du ko tudd mukk ndax duy teggin ma di ko wax sama diggante ak sama borom biñ ko dugalee ci train gi yóbbu nañ ko ci barab boo xam ne surtout fiha mislal mayit nee na yóbbu nañ ma foo xam ne dama faa mel ne ab néew ndax li ma fa tumurankee nee na ku ñëw ree ma foowee ma dem sa yoon ngir bi mu ñëwee fi ñu ko génne woon sànni ko ci óol bi noonu nga xam ne fa la ko nag bi doon bëgg a mbëkkee suñu borom mosu ko nag woo nga xam ne da koo jub rek naaw mas nañ ko laajoon sëñ bi ne ko nag bi nu mu def bi mu la jubee mu ne nii loxo ne taarat ka anna laha ajniha ne daan naaw bu mel ne lu ami laaf loolu ci biir gaal gi la xëy yóbbu nañ ko ci fenn ci Gabon koo xam ne nee na ba mu fay dugg wala xaltu fiha bi taabin lam yakun asxala minhu gayra xuruji ruuxi nee na bi ma fay dugg yóbbaale naa fa coono boo xam ne lu dul ruugu yi génn ci doomu aadama gënu koo metti ci ay coono Sëñ Tuubaa dafa sonn ci tukkeem bi da cee daj yoo xam ne buñ ko waxoon fii émission bi yàqu amul sikk làmmiñ du ko tudd xel du ko xalaat du dugg ci nopp xaju ci waaye nag suñu borom yàgg naa dimbale waaye moo tax boo xoolee tey mbir mi ni mu mel fuñ toll di ko dégg te ay mayam di yokk ba faaw nga xam ne la suñu borom waxoon jugu ca suñu borom dana woon wa inna jundana lahumul ghalibun gaa yi ànd ak man lu mu yàgg-yàgg ñooy mujj ndam le loolu daa bokk ci dimension bi ñuy jàngee ci màggal gi mooy Sëñ Tuubaa wéetoon na bi mu dem waaye wéttali ko yàlla rek mooy li am solo ba muy dem moom képp a demoon gaalam yi sax nee na moo ko teeloon boppam fii ñuy sante sax daa gentoon fii fépp dafay plus rien dëkkam bii nga xam da koo soppoon lool waaw fii nga xam ne dafay bëggoon a nekk daana wax ne bu ne nit ko ne am na cat ne catam mooy mënut a toog Tuubaa toog fi jàngale ni mu ko bëggee woon nga xam ne keroog bi mu duggee ci loxoy tubaab bi ci 1895 génn ci lu dul 1927 bi mu génnee wuji borom fanweeri ak ñett yoo xam ne ci loxoy tubaab bi nag la ko nekk ñu koy xëyal di ko gontal bu tayee xamul bu subaa fu mu koy fekk nekkoon na njaareem gi di ñaan bëgg a ñëw fi ñu bañ fekk bëggoon naa dem Màkka mu génne ko ci xelam xam ne mënut a nekk ndax duñ ko defal te ba tey jii may toog di wax yow Sëñ Pape waxuñu ñu lu Sëñ Tuubaa def waxuñu ko laaju ko waaw doy la borom moom rek moo tax mu mujjoon nag ne képp ku ma daa dëngee baa nga bëggul ci man ab safaan maa ngi lay xamal ne la ma doon wut jot naa ci xultu li man asaa zannan wajanax li ma yasuu inna naa nil nal minax képp ku ma daa dëngee maa ngi lay xamal ne man la ma doon wut am naa ko xawma nag yow noo ci def kooku mooy Sëñ Tuubaa mooy ki ne woon xazaa'inu rabbi futtihat li wa zuxzihat li xayril wala dunya li xayril aza dunya wa uxra wa barzaqu ne magasin ni xéewal yi suñu borom ubbil na ko waaw Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne ndamam li saa bu ñu xëyee day gën di yokk moo tax nañ ko sante ci nuñ mëne ndax da koo yeeyoo waaw Sëñ Tuubaa may gi ko suñu borom may rëy na waaye njàmbaar gi kawe na wallaahi waaw suñu borom da koo Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne suñu borom dimbaliwu ko ci wet gi ba ko ci bee da koo dimbali ci wet yëpp boo ko xoolee ci xam-xam muy kuñ dimbale nga xool ko ci jikko muy kuñ dimbale nga xool ko ci daraja ju mag muy kuñ dimbale nga xool ko ci tabe ci lu ko suñu borom defal muy kuñ dimbale nga xool ko ci yërmande muy kuñ dimbale
kooku mooy Cheikhul Khadim radiyallahu anhu yàlla nañu ko yàlla fayal yàlla nañu yàlla bu suñu borom dañ ci duñu taas ci barkeem am na yoo xam ne sax mu ne su ko waxtaan ndax rek waaw ndax rek mi ngi noonu waxtu waa ngi waaj